Bon, salaamaaleykum man maa ngi tudd Ahmadou Fallou Mbacké Mbengue développeur la fii si Xarala tout ce qui est développement web plateforme web yi ñun ñoo koy gérer fii si Xarala. Bon, Xarala maa ngi ko xamee à travers les réseaux sociaux et plus particulièrement sur la plateforme xarala.co xamante ni cours yi c'est tellement intéressant parce que c'est à travers seen parcours yi moo trouvé ko intéressant voilà duggee pour xam Xarala. Bon, pour tey dañ doon jàngale comment faire un portfolio mën nañ ko résumer ci CV mais un CV amélioré CV boo xamante ni document boo xamante ni dina nekk en ligne say compétences ak say réalisations yëpp ci lay nekk ñu xam profil nit ki yan nan la mënee quoi en fait wala doon jàngale tey ci workshop. Bon, ça m'a beaucoup appris parce que c'est en tant que développeur c'est une première expérience me présenter au workshop et ça m'a beaucoup appris moi-même en tant que formateur pour aujourd'hui apprendre comment faire un portfolio mais aussi gis naa ne apprenants yi intéressé wu nañ et ils ont beaucoup apprécié. Bon, jeunes yi ce que li ma leen jox ci conseil mooy ñu chercher ay vers la connaissance et les compétences dem inscrire ci certification yi comme parcours Xarala yi parce que léegi monde bi ñu nekk demandé wuñ ay diplômes yu bari mais surtout monde informatique bi ay compétences la ñuy demande donc formez-vous, achetez des formations et voilà et pour être prêt au monde de l'emploi. Bon, remercier Xarala ci expérience bi